bëggee sama gars yi tey série Jam et Fatoumata kontaan naa si série bi wàcc na ba zéro. Oh my goodness tey série bi xoolal fépp am ay émotion partie yëpp ñoo am sens tey. xam nga série bi dafa commencé kii di Wuri woo ki nga xamante ne moo di Dieynaba ñuy waxtaan ba benn instant Fatoumata tëll ñëw ci néegu Dieynaba xam nga Fatoumata dafa seet si Dieynaba pour wax ak moom si mariage am ak Jibi nee na Jibi dafa accéléré mariage bi loolu la ñëw wax Dieynaba pour Dieynaba dama wax ak Jibi Dieynaba ne ko yow loolu lu ko waral mu ne ko Jibi day fiire lu tax Jibi di fiire mu ne ko Jam rek Dieynaba jug taxaw ne ko yow Jam xale bu góor bu bizarre boobu ba léegi nangoo ko bàyyi affaire yooyu noonu Fatoumata ne ko yow toogal ku nekk mën na comprendre sa morom yow fii nga nopp Alpha ba dof te sa xarit yëgu ko Debbo ndekete ñun maire bi tooñ nañ ko te yëguñu ko maire boobu noonu lu mu doon wax Debbo yëpp ndekete dëgg la kii di Dieynaba dafa nopp Alpha ba dof lu mu fay dem yëpp nopp Alpha moo tax mu koy def. Jam nag bu mu ñëwee kër ñoom Fatoumata tombé nag yaayu Fatoumata toog foofu nag ñuy waxtaan bu ñuy waxtaan yaay ji di ko laaj yow foo xamee Fatoumata mu ne ko Fatoumata sama xarit la yaay ji ne ko ndax da ngay jàng mu ne ko noonu jànguma yaay ji di ko enquête naan ko loo def mu ne ko man damay sàmm nag ay nag laa yor après mu naan ko damay feccal sama nag yi di leen wëyal affaire yooyu noonu nekk foofu non Jam tey jàpp na ma ree quoi mooy loolu mais après mère bi dafa koy jéem a poser question piège quoi naan ko yow Fatoumata est-ce que amul lu nekk seen diggante nag Jam ne ko yow mère da nga may jéem a piéger si question mais man dama lay dalalal sa xel rek Fatoumata sama diggante ak moom dara nekku ci te xam naa ne dafa am fiancé muy Jibi te Jibi moomu noonu ma gis dafa waane mère bi naan ko xanaa da ngaa xam Jibi mu ne ko waa xamante nag moom mais kooku dafa waane yow sa jëm bopp sax xam nga ni dafa waane affaire yooyu noonu quoi toog foofu di waxtaan naan na mère bi ak waa gàllem jàppale Fatoumata bu baax ndax Fatoumata moom am na lu mu bëgg quoi ndax moom lépp lu mu bëgg rek ci dessin mu ngi si ku comprendre dessin mi xam lu Fatoumata bëgg moo tax mu naan mère bi nañ gën a jàppale Fatoumata gën ko mën a toppatoo yaa am gën a xam ndax buñ ko jàppalee rek day dem. léegi ba ñu waxtaanee ba pare nag moom mu ngi génn di ñibbi fu muy génnee rek tombeek Fatoumata di dugg ci biir kër gi après mère bi ne leen xaaral ma bàyyi leen ngeen waxtaan mais après ba mère dugaatee si kër gi rek Fatoumata dafa commencé kaas yow lan ngay ut suñu kër keroog yaa xam nga lu fi xew keroog tey heureusement ba sama yaay nga fi fekk boo fi fekkoon sama papa problème rek nga may indil après mu nekk foofu Jam naan ko dalal yow lan la tey tàng nga lan la après mu ne ko damay mariage mu ne ko man loolu xam naa ko mu ne ko déedéet dañ may may ci semaine bii ñu jëm rek Jam tiit ne ko yow est-ce que li ngay wax ni dëgg la si yow Jibi bi ngay wax ni yow est-ce que bëgg nga ko léegi Fatoumata noppi ba benn instant rek tontu ko bëgg naa ko kay affaire yooyu noonu rek Jam accéléré ci kawam waatal billaahi ne yow bëgg nga Jibi mais Fatoumata nangul waat te Jam xam na ni Fatoumata bëggul Jibi mooy loolu te mariage forcé bi tamit loolu du ko arrangé day tax mu gën a jéppi Jibi rek di dem. Fatoumata nag bu mu dugaatee si kër gi yaa moo ko woo di ko posé ay question si digganteem ak Jam yi lan moo ci xew Fatoumata nag di jéem a tatina ba ci kanam yaay ji ne ko dangaa foog ne man xaw ma lu xew man mag laa de maa la mag xam naa xarit ak luy mbëggeel kon yow maa ngi doog a comprendre lii moo tax kay ba ñu accéléré sa mariage yow ak Jibi ngay jéem a stressé kon kii moo taxoon ngay stressé nekk foofu nag di wax loolu Fatoumata mais après mu ne ko dinaa jéem a wax ak sa papa nag pour mu annuler mariage ba nga pare def bac affaire yooyu noonu xam nga rek Jibi nag papam woo na ko téléphone nee na ko mariage bi nga accéléré du yoon mariage bi da nga koy bàyyi fu mu nekkoon ba suma fajoo ba pare sama rendez-vous après ma ñëw foofu ma fekkee mariage Jibi nag da jéem a naan non papa jarul ngay ñëw affaire yooyu paa bi ne ko sama wax doo ko dindi mariage bi vacances lañ koy def paa bi tere na Jibi li nga xamante ne mooy mariage accéléré bi kii di baaba nag papam yóbbu na ko ci magam bu góor bi pour mu jàngalaat ko alxuraan ndax wàcce woon na mais lu mu doon tux moo tax mu ne da koy delluwaat foofu pour mu nekkaat ci loxo yu wóor yaa am gën a xam mais bu mu fa yeggee paa boobu nee na ko man yëg naa seen ñëw ndax kii di Xawaa woo na ma maanaam yaayu baaba woo na ma pour wax ma ni yaa ngi indi baaba te baaba dafa war a def BFEM affaire yooyu nekk foofu nag naan ko loolu du yoon il faut nga bàyyi xale bi jàng xale bi wàccee na alxuraan ba pare da nga koy lii après papa yi Fatoumata nag ne baaba na dem tuuti may ko moog paa bi ñu waxtaan ba baaba demee nag paa bi expliqué magam bi benn affaire ne ko yaa ngi fàttale ko sama temps booy nu ma meloon fii nu ma tëradee woon damay ragal mu jaar tànk yi ma jaaroon ndax paa bi moom si boppam nee na moom temps booy dëngoon na mais yàlla moo ko jàppale ba mu nekkaat si yoon mu jub bi mooy loolu paa bi ndakate moom ci boppam dëngoon na loolu moo tax loolu lay bañ mu dal doomam moo tax mu andi ko si moom mais paa boobu daf ko mujj ne rek jël ko nga delloo ko mu dem mu jàng loolu mooy cëram mën na ko ci moo taxit paa bi ñëwaat na ci kër gi bu mu ñëwaatee nag waaw yaa mu gën a xam mère bi saafonte nag doomam mais après nag paa bi tàngal na ci kaw kooku ndax nee na ko sama diggante ak sama mag waroo cee dugg bul ma jaxase ak sama mag ndax li ngay def nii dañuy jéem a jaxase du benn yoon nekk foofu di kaas ay kaas yu métti bëkkale saa daa mujj du sëgg après nag moom
tamit mu jël décision bu fipp nag ne injustice moo am si kër gi ndax da ngeen di xool Fatoumata day nekk si kër gi di def lu ko neex te man sama doom baaba doo leen nangu muy def lu ko neex mère bi nag toog fa naan ay léegi sax Fatoumata day andi góor ci biir kër gi nekk foofu di wax wax yu ñaaw yooyu daal ba paa bi mujj gëm loolu te lu jaam ñëw ci kër gi moo tax kii ni Hawa wax paa bi loolu noonu léegi nag paa bi nekk foofu di kaas ba benn instant nag tombé kiiri jibi ñëw jibi bu mu ñëwee nag paa bi neen day accélérer seen mariage ñoom ñaar seen mariage da koy accélérer maanaam ci semaine bii di jëm nii day maye jibi kii di Fatoumata ak jibi nag xoolante nañ ci bët ñoom ñaar jéppi wante nañ yaam gën a xam jamono ji en day dugg par la force lii dootul nekk mariage bu neex mais mariage bi nga xamante ne mariage bu kon lay mujj doon ndax mariage forcé comme ça mariage forcé avant bëggante woon nañ ba jàpp seen date léegi date bi buñ ko forcé rek problème day am xam nga tey si suba paa bi ba muy dem bàyyi fi dépense bu mot mu ñëw nag maire bi tegal ko ginaar loolu jaaxal ko muy poser maire bi question yow lii lan la foo jëlee lii mu ne ko sa doom jam moo ma yokkal dépense tey mu ne ko man duma lekk xaalis bu araam mu ne ko araamul sa doom moo ko liggéey affaire yooyu noonu nekk foofu di wax paa bi di kaas ba ci kanam rek maire bi tamit commencé kaas naan ko yow xamadi lan la yow lan la may ñu jàmm yow lan la def ñun defuñu la dara yow jàmm lan la def mais paa bi dafa toog ba benn instant rek yow sa jëm boobu yaa gën a xam ne man juruma jàmm paa bi tey boobu la may nee na jurul jàmm mais man loolu ma jaaxal paa bu jurul jàmm kan moo jur jàmm tamit debbo nag woona kii di Jeynaba ñuy waxtaan Jeynaba nee na ko maa ngi nii di dem marché rek debbo ne ko yow lu tax nangoo maa jël si tey après mu nekk foofu di wax rek ne ko boo demee nga jëndaaleel ma xaal rek Jeynaba commencé naan yow sa envie yi mu ngi commencé bizarre rek maire bi ne ko noppil rek mu jékki saay coupé téléphone bi affaire nag jaaxal Jeynaba lu mu coupé téléphone bi ndax maire moo ko ne na noppi ndax dafa naroon wax ba ëppal rek ne dafa ëmb après maire nekk foofu naan ko hey man li ma la wax danga ma siy jàppale boo ko mënul ma bàyyi la ak sa problème yow kese sa jëkkër bu mu yëg sa ëmb bi Jeynaba tamit bu mu yëg sa ëmb bi maire bi tamit lan la bugga oh my god mais nangu naa ci côté Jeynaba mais ci côté Alpha na yëg ne am na dafa war a am doom kii nag benn xale bu jigéen bu bees la kii la ñu war a may wuri par la force maanaam góor bu ñu war a forcer ni kii ngay takk te kii bugul kii kële la bëgg Jeynaba wuri Jeynaba la bëgg après Jeynaba nag ci diggante bu woon a wuri fekk mu ngi foofu wuri ne ko kuppel tuuti dama nekk di dawal ndakate yoo Jeynaba mu ngi ci côté oto bi lu mu nekk ci côté oto bi moo tax mu woo kii di wuri di ko laaj fan la nekk pour mu mun ko yóbbaale affaire nag doon na lu jaaxal Jeynaba ndax gis na oto bi te wuri nee na ko mu ngi ci volant bi ça veut dire que fen mu ngi commencé dugg oh my god prochain épisode tamit nar naa neex